ñuy tëral benn loi ne leen def loolu xam nga kenn waru ko mën a dindi ah waaw loolu moom moo ma sonnaloon ba tax ñu tëjoon ma foofu mais bi ma demee ba xam ne lii du sotti lu affaire yi aw ma moom moo koy sottal dama génne sama xaalis fay ko ñu bàyyi ma ma dem waaw foofu moom soo fay xaalis doo dem de waaw boo fay xaalis moom doo dem moo tax ma bi ma xamee ne comme maa ngi yore sama xaalis te xaalis maa ko liggéey pour yoon rek moo taxoon ma liggéey ko may génne sama xaalis fay ko ñu génne ma ne ma taxawel na le Lamine su ma la mënee laajte question bi time boo nekk na Sénégal wax lu lay dégga si mbiri yoon bi ak lu mel ak time boo jëlee yoon bi la moo different bi. waaw bi ma nekkee Sénégal li ma doon dégg yoon yi pour man yoon yi moom da ngay ñëw dugg sa oto xam nga doo am sa benn problème xam nga jënd say bagage teg sa wet toog si sa biir oto doo am problème xam nga bay yegg si Libye soo yegg si Libye gaal yi bi ma ñëwee dama ni ma ko jàppee woon gaal yi dafa nekk gaal yoo xam ne doo am problème xam nga encore une ba Italy yomb yomb daal yomb yomb laa ko jàppee woon. yomb de waaw mais bi ma duggee ba ci biir. man li ma daj ci yoon yi xam naa ne yoon yi moom manul nekk yoon wu yomb du yomb te tey jii nii fi ma toll nii. waaw sama rakk wala sama mag bu doon jaar ci yoon yi da déggal ma nga xam ne su ma ko waxee mu dégg mu ne ma ne ko du jaar ci yoon sama mbokk sax waxuma laa ku ma bokk nag. waaw moom xalaatuma ko sama àdduna waaw di conseil nit mu ciy jaar mu ne ma ne ko déedéet man fi ma toll nii bi nga xamee ne dugg naa itam nii sax su ma déggee kuy kuñ ne mi ngi jaar si yoon yi man damay tiitagu mel ni man maa jaar si yoon yi. waaw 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 ndax fi ma toll nii waxi Libi wala yoon yi sax du may bëgg ku ko wax ndax bu ko sama xel dajee rek waaw daf may kii lu bëree bëree bëri daf may jaxase daal ndax dama ci sonn trop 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 waaw foo xalaat coono rek sonn naa ko ci yoon yi. Lamine loolu kay nit yi dañ si mën a interest si dégga si foofu noonu comme loo ko waxee rek soxna bi because foofu la moo gën a interest nga gis foofu nit yi ñu déglu ñu xam ne yoon bi nii la mel. Lamine mu nga ñu wax si soxna yi yoon bi loo façon soxna soxna ñoo fa nekk. waaw ndax yoon yi man bi ma jógee Burkina boobu ma lay wax ma ñëw Niger bi ma ñëwee ba Niger dafa fekk sama benn mag moom yàgg na ci yoon yi. parce que jiitoo na ma su ma yeboo ma ne lu mat weer ci yoon yi. xam nga fi ma ñëwee ma fekk Niger fekk ko ak coono yoo xamante ni Acadès sax Acadès laa yàq fekk ko ak coono yu métti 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 métti. ndax xaalisam jeexoon na amatul ku ko jàppale pour mu jàll xam nga encore police yi sonnaloon nañ ko ba dàqee woon ko Burkina boobu ma lay wax ba fetaloon ko ci tànk tànkam bi am problème muy gaañu bu métti. bi ma ñëwee fekk ko foofu xam nga instant boobu Libye ñu ngi ci xeex bi nit ñi ñii ñu ngi ñëw ñii ñu ngi jël risque di dem ñii ngi dee ñii ngi def lii xam nga man ma am xel ñaar ci yoon yi encore kii ni ma ko fekkee man manuma ko fi bàyyi dem Libye xam nga. nga bàyyi ko noonu pour bàyyi ko noonu te Acadès boobu mi ngi métti métti boo xamee ne foofu manoo xëy nit fay la ñaar dërëm ne la liggéeyal ma nangam. waaw da ngay xëy toog rek ba nga xam ne borom foyer yi ñoom ñoo lay jox sax loo lekk ndax si li leen di fay. waaw ñoom ñoo lay dimbali di la jox loo lekk bu dul loolu doo lekk te lekk gi buñ ko tegee. bool bu ndaw boo xamante lay nekk. fukki nit ñaar fukki nit kenn day tibbu benn ñaar kenn tibbu benn ñaar affaire yi jeex xam nga loolu coono la. ma fekk ko mu nekk sama mbokk du ko fa mën a bàyyi. xam nga moo tax ma toog fa moom ñetti fan ñeenti fan si biir loolu nag ñuy waxtaan ma ne ko daal man comme nii la yoon demee nit ñaa ngi wëññeeku xam nga. xaalis bi ñoo ko liggéeyoon pour dem. bu yàlla defee mënuñu dem neen wëññeeku man maa ngi yore loo xam ne ma neen ko wëññeekoo neen wëññeeku ñu yibi parce que condition yi ma la fekk nii loolu normal xam nga te yoon yi léegi comme ni ñu waxee Libye xeex ba mu nga fa mënoo dem. te fii nii nekkut fooy des man fi liggéey. waaw ñu tëral suñu programme yëpp pour war a ñib si biñ demee ba ci ngoon gi fekk koowaa mi ngi am pour war a jëm si Libye xam nga. man daal ma xool ba mu yàgg daal ma ne ko daal man du ma mën a wëññeeku. bu foog ne sax moom damay wax boobu xam nga. ma ne ko daal man seet naa ba seet su ma wëññeekoo su ma demee lan lay wax xaw ma ko. yow boo demee di nga mën a am doo wax. parce que ñëw nga am nga problème man amaguma benn problème wax dëgg yàlla kon damay jéem a ma góorgóorlu la jàll comme loolu laa tàggoon te ñëw naa ba fii tontu damay dee sax bàyyil ma dem. bu foo ne damay caaxaan may yëg ci kaw oto bi fi ma toog ci kaw oto bi laa fay këb sóoru. waaw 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 léegi terewut sax ma gëm daal dem bi. ma dem bi de. waaw.
fofu la gombi stat waaw legui bay ñu so fofu ay nit ñu teural ben loi ne len def lool xam nga ken waru ko mëna dindi ha waaw lool mom mo sonalon ba tax ñi tejoon ma fofu mais bima démé ba xamné li du soti affaire yi awma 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 mom mo koy sotal dama gënes mo xaliss fay ko ñu bay mu ma dem waaw fofu mo jofay xaliss do dem de ah bo fay xaliss mom do dem motax ma bima xamé né ko ma ngi yoro sama xaliss da xaliss mako liggey pour yoon rek mo taxone ma liggey ko may gënné sama xaliss fay ko ñu gënné mo ma taxawel na le la min suma la mune la ci question bi time bo nek na Senegal wax lolay dega ci mbiri yoon bi ak lu mel ak time bo jël yoon bi la mo different bi waaw bima nekké Senegal li mo don déggé yoon pour man yooni mom da ngay ñëw dugg sa auto xam nga do